إلهي بختم الآن إمام النار رجائي وغوصي للإله وسيلتي إلهي بختم الآن فينا إمامنا رجائي وغوصي للإله وسيلتي إلهي بختم الآن ñak
ci ñak jariñu tabarakallah ñu invité ci nak ñaari groupe yo xamanteni ay groupe yi tag sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lay groupe bi ci ñeuk tabarakallah ñu ngi feele ci medina ay xalé yo xamanteni ñu ngi jokku ci wa keur mam borom touba di groupe go xamni mu ngi tuddu wakana haqqan tabarakallah ñoñu seen tour bi rek wone na ni tabarakallah ñom bo len woy ci ñak jariñu dina ñew ah benen groupe bi nga xamanteni ni ñom len ci bolé moy xalé bay lay xalay bay lay te mañan fal jité ko ñom tamit inshallah dinañ ci ñew and ko ñun feulé té rue 27 à partir de 20h inshallah taala rue 27 angle 4 buntu jakk buy mariama di ñi tag sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di groupe sopp nabi akkan ñi ci and ak alhaji mustafa diallo ñu gën ko xam ci fbi couture mom tabarakallah moy ñaw ay yéré ñi tag yenen te bi sol yéré yi yek ci ko pognon bi tagal len sayyiduna muhammad wan len yéré yi nga xamanteni mom lañuy sol tabarakallah te nga xamni mustafa diallo fbi couture mo koy ñaw tisi nak fan lay joggé ni ngi joggé fan ci boutique sayyidil jamil tabarakallah kuyer boutique bobu kala di sunu xarit di sunu oustaz tabarakallah di pap amadou diouf tabarakallah momi tamit fele ci medina di xalé bu am xam xam di xalé bu am diiné mom moy jaay tisi ci boutique bobu FBI couture ñaw ko ñi tag yoyent bi sol ko ñi ngi leen jox yeen ñep rendez-vous fan fele ci medina rue 27 angle 4 wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.